kon ñu nag Ousmane Sonko tànk ak tànk lay nekk mbagg ak mbagg da ngeen wax bi loolu rek la bëgg a résumé di wax ni jotaay bii sun maam yi kontaan nañ ci man wér na ma ni Seydi Hadji Malick kontaan na ci jotaay bii parce que lii moo taxoon muy xeex libéré réew mi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul kontaan na ci Thierno Souleymane Baal kontaan na ci Mamadou Lamine Dramé kontaan na ci borom jaamal kontaan na ci képp ku bëgg lu baax maam Ablaye Niass kontaan na ci bu ñu nax nit ñi dañ leen wax li yàlla wax Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes kooku mu ngi ci kaamil bi inna allaha la yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim réew mi dafa am taarix waruñu seetaan ñu fi not as gor bu ñu ko seetaanee histoire dina ko bindaat xañ nañ ñu Mamadou Dia xañ nañ ñu Cheikh Anta Diop waruñu seetaan ñuy xañ Ousmane Sonko affaire bi dafa dépassé affaire politique ñun wutuñu poste ñun falu nañ ba noppi te dootuñu folleeku mais sunu conscience moo nanguwul liñ bëgg a def le Frantz Fanon waxoon Frantz Fanon disait chaque génération doit dans une relative opacité découvrir sa mission, la remplir ou la trahir tey kenn amul droit di trahir ku trahir mooy ku bëgg a seetaan wane ni gisuma dara loolu rek lañ bëgg a wax def ko nag ci selon li ñu loi yi may li ñu république bi may mooy pacifique ci la ñu woote ñun ku ñu xam suñu responsabilité dépassé na lu dul pacifique leneen lu ngeen fi dégg wax naa leen ko ci beneen boor bi la jóge maa ngi rappeler à l'ordre bu baax les services de l'ordre nga xam ni ci réew mi lañ dëkk di ay sénégalais ku ci dul catholique jullit nga wala nga di murit wala nga di tijaan même boo dee ab athée sénégalais nga kon bu ñu leen kenn dugal ci complot yéen xaju leen ci complot lii complot la li leen tax a jóg mooy benn nit am projet am jaay ko réew mi jaay ko Afrique nit ñi adhéré ci juróomi nit bëgg a dugg ci néeg ni du fi amee loolu ku ko seetaan complice nga in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu